bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wan wala maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sun borom di wax bismillahi irrahmani irrahim di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey akonam ba ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa diwaanu salawaat nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne mooy kilifak diwaanu salawaat di teg nuyoo bi ci loxoy sëriñ Jibril Lo mu jot li ñu ko mboolem waa diwaan bi yëpp noo ngi sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba di nuyu mboolem yëpp nuyu islaam te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bii nga xam ne sëriñ Abdou Samad moo ko bind ci loxoom bu tedd bi mu bokk ci salaat yi nga xam ne cheikhul xadim radiallahu taala anhu moo ko def te danaay faral di wax ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ëpp siyaax yi bind siyaax yi ñu tëgg ci salaatu ala nabi boo doon xool formule yi sëñ Tuubaa bind ci tëgg ci salaatu ala nabi yaakaar naa yu toll noonu gis ko tëgg dana jafe waaye téere yi mu bind mu jëm ci salaatu ala nabi soo xoolee diwaanu salawaat bi rek da nga xam ne ci ñi ëpp ñu bind ay xasaayit ak ay téere ci salaatu ala nabi ci la bokk sunu salaatu tey gii nag mi ngi ci muqaddamatu suxra an nasriya ci la nekk téere bu gànjoro boobu téere bu màgg boobu téere bu bëleere boobu ci la salaatu gi nekk te mooy allahumma salli wa sallim ala sayidina wa mawlana muhammadin aynil ayaan wa ala ali wa sahbi sawi al anwaari wal iqaan wakfini bi jaahi asa kulli saaxirin wa kulli mutakallimin wa kulli miyaan gis nga tëggin wu neex bi mu ko tëgg wesar la waaye sajmu la gis nga aynul ayaan sawi al anwaari wal iqaan wa kulli miyaan gis nga sajmu bu neex boobu kon salaatu gi lañ fa séene ànd ak yéen ci salaako muy salaatu gu am solo yow buur bi yàlla nga julli sëlmal ci sunu sang sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy aynil ayaan mooy jëmmi yi jëmmi yëpp ñu tedd ñëpp mooy ka ci gën a tedd al ayaan mooy al asraaf wal afadil al aynu mooy nafsu sayi wa saxsuhu kon mooy jëmmi yi ñu tedd ñëpp moo ci gën a tedd ñi gën ñëpp moo ci gën a tedd comme aynul ahyaan mooy ñi tedd mooy jëmmi yëpp ñi tedd ñëpp mooy ci gën a tedd ñi gën ñëpp mooy ñi ci gën a tedd sang yëpp mooy sangu yi rek aynul ahyaan mën nga koo déggee noonu yëpp al ayaan mën naa firi maam am na baat yoo xam ne mutaraadifam la al alaam mook ayaan daanaka ñoo bokk firi al aimma njiit yi ñu xam ñi ñu gën ñi al fuhul ñoom ñëpp rek mutaraadifam lañ kon aynul ayaan mooy jëmmi sang yi kon yonent bi mooy aynul ayaan noonu la ko indee foofu xam ngeen loolu tagg wu mag la tagg wu fees dell la
baatub ayaan nag dana ñëw ci mustalax ci boo demee ci fiq ci téere jaay ci buntu ribaa dana ci ñëw dana ñëw ci buntu ijaara ak raxna ak itilaaf ak damaan waaye ci téereem jaay def na ko ayaan def na ko tudd jublu ci addahabu wal fidda bu ñu ñëwee ci kitaabu tahaara baatub ayaan dañ ko fekk fii baabin najaasaati u yoraadu bi addawaatu waaye baatub ayaan dana ñëw ci miraas ñu jublu ci al ashiqaau kon gis nga baat boobu am valeur la waaye bu dee fii nag mooy jëmm yi mooy sang yi mooy kuyu yi ñi gën ñëpp mooy ka ca gën mooy jëmmi yi kon gis nga aynul ayaan mi ngi noonu waaye lu mu ca teg wa ala alihi ak ci ay ñoñam kon na nga julli sëlmal ci sunu sang Muhammad bi nga xam ne mooy jëmmi yi julli googu nag àgg ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam waaye mu melal nag ay ñoñam ak i saxaabaam ne ñoom dawil anwaari ñoom boroomi leer lañ wal iqaan boroomi kóolu téef lañ allahu akbar saxaaba yi noonu lañ meloon de ñoom ñëpp boroomi leer lañ boroomi iqaan lañ waaye mu tekki nag wak fii nii bi jaax yi yow yàlla maa ngi ñaan nang ma fegal ci barkeb yonent bi nga xam ne mooy muhammadin aynil ahyaan nang ma fegal ada kulli saahirin lori bépp njabarkat nang ma ko fegal yow sun borom ci barkeb ci darajay sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallama saahir nag mooy njabarkat nga xam ne day pratiquer as sixru te ñi pratiquer njabar la ñuy jëf saytaane moo leen ci dimbali saytaane la ñuy àndal wala jinne saytaane am na ci xeetu njabar yoo xam ne sa bët lay jàpp ba nga jàpp ne nga am yooyu gis te loolu nekkul loolu am na ci njabar comme njabarkatu Musaa yi yu xayyalu ilayhi min sahrihim annahaa tasaa seen buum yooyu bañ ko sànnee dañoo njabaroon bët nit ñi ba mel ne ay jaan yu dox te fekk du jaan kon am na ci njabar yoo xam ne bët lay jàpp léegi nga gis kuy njabar def machine yoo xam ne ni sa bët lay jàpp kon njabar mi ngi noonu alxuraan tudd na ko lu bari bari xaddis ñëw na ci saxaaba yi wax nañ ci fuqahaa yi wax na ci njabar nag mooy lépp loo xam ne rek lépp loo xam ne sabab ba daa nëbbu loolu la ñuy tuddee njabar di ko xiyaal ci lu dëgg nam demee xeetu naxala ak yu demee noonu nga xam ne dañuy jël mbir kon daal njabar mi ngi noonu nga xam ne xeetu tax yi lay doon ak yu ñuy def ak ay ñaan ak ay mocc xeet yu demee noonu muy jeexital ci yaram wi ak ci xol bi nga xam ne mën naa feebarloo nit ki mën naa àgg sax ba rey ci nit ki mën naa tàqale sax diggante jëkkër ak jabar ni mu ñëwee ci alxaan maa yufarriqu bihi bayna al-mar'i wa zawjihi waaye wa maa hum bi daarin min ahadin illa bi isnillahi alxaan indi na ko ci lu bare bare wattaba'u maa tatlu shayaatiinu ala mulki Suleymaan wa maa kafara Suleymaan walaakinna shayaatiina kafaruu yu'allimuuna an-naasa sihra wa maa unzila ala al-malakayni bi baabila haaruuta wa maaruuta wa maa yu'allimaani min ahadin hattaa yaquulaa innamaa nahnu fitnatun falaa takfur fa yata'allamuuna minhumaa maa yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi fa yata'allamuuna minhumaa aaya boobu laa bëgg ni maa yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wa maa hum bi daarriina bihi min ahadin illaa bi iznillaahi nga xam ne Haaruuta Maaruuta mi bokkoon nañ ci ñi nga xam ne ñooy jàngal nit ñi njabar moom nag jëmmi njabar amul effet amul jeexital ci jëmmi boppam duñu lor kenn lu dul ku yàlla dogal noonu la demee moom nag njabar ay xaaj la
ay xeet lañ gis nga sax suratu Falaq ak suratu Naas lu ñu defoon yonent bi ci wàll googu moo ko taxa wàcc kon ay xaaj la am na ay xaaj yu bare bari am na ci borom xam-xam yi yu ko àggale ba fukki xaaj am na ñu ko àggale ci ba fukki xaaj ak ñett am na ñu wax ne nag xaaj yooyu yëpp day dellu ci ñaari xaaj rek fukki yeeg ñett ak fukki yeeg ñetti saani day dellu ci ñaar rek benn muy sixrun xaqiqi yi wala sixrun xayaali yi as sixrul xaqiqi yi nag as sixrul xaqiqi yi mooy bi nga xam ne dafa am effet bu dëggu ci extérieur nga xam ne mën naa jàpp nit ki ba nit ki feebar wala mu faatu ci sax léeg-léeg ñu la njabar nit ba doxee ca faatu ci bi isnillahi wala njabar nit ba mu feebar wala njabar nit ba xel me wëlbatiku wala njabar nit ñaar ñu doon sëy bëggante lool seen diggante neex ñu njabar leen bañ tàqalikoo bañante mel ne xaj ak muus wëlbati sa xol sa xel sa yëg ñu wëlbati ko nekk ni ko alxuraan waxee fa yataallamuuna minhuma maa yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawjihi surtout Baqara aya téeméer ak ñaar ak wa min charri nafasaati fil uqadi loolu mooy ñiy pas ci ay wëñ ak ay pas-pas xam nga jabar am na ci xeet yooyu xeet yoo xam ne noonu la surtout Falaq aya ñeent bu nekkutoon dëgg-dëgg nag yàlla du digle ñu di ci muslu kon boobu mooy benn xaaj bi mooy as sixrul xaqiqi waaye am na ñu wax as sixru taxyili yooyu nag ay xeetu nax la ak ay imagination nga xam ne dañuy njabar sa bët ba nga gis dara te gisoo loolu ni ko alxuraan waxee ci njabar yi doon njabarkatu Firawna yi ba ñuy kéenteeg Musa fa isaa xibaaluhum wa xisiyuhum yuxayyalu ilayhi min sihrihim annaha tasaa seen buum ya ak seen yat ya ñoom njabarkat bañ ko sànnee dañoo njabar bëtu nit ñi bañ jàpp ne buum yooyu ak yat yooyu jaan la yuy dox te fekk en réalité loolu amul bëtu nit ñi lañ njabar kon njabar li muy bari bari daanaka ñaari xaaj yooyu la kon gis nga kon sëñ bi mi ngi muslu ci loro njabarkat yi sëñ bi mi ngi muslu ci ci loru njabarkat njabar nag lu am la danañ njabar nit ba xital ko ci jigéen ñi nga xam ne dootu ci amute sago di ci def ak matadi te fekk loolu luñ ko def la danañ jabar nit ba nit di naan sàngara te du ko tey danañ njabar nit ba muy jël alali jàmbur te du ko tey danañ njabar nit ba mu toog dootu mën a def dara kon njabar lu am la moo tax sëñ bi di muslu fii ci salaatu gi ci ayu njabar asa kulli saaxirin wa min charri nafadaati fi lxuqadi te defoon nañ ko yonent bi de moo tax Falaq ak Naas wàcc yahud bu jigéen moo njabaroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugal ko ci teen jëloon kawar boppam ak yeneen dugal ko ci teen fukki pas-pas ak benn la ko façon bi Falaq ak Naas nga xam ne yonent bi daan jàpp ne def na dara te defu ko bi Falaq ak Naas wàccee bu yonent bi jàngee benn aaya rek benn pas-pas dañ Seydina Ali moom mujj dugg ci teen ba yonent ci ndigal yonent bi génn ko kon sëñ bi mi ngi muslu ci ayu loru bépp njabarkat lu am la lu existe la waaye lu araam la lu bon a bon la jàng ko dafa araam waaye lu mu ci teg wak fii bi jaahi ada kulli shaahirin waaye wa kulli mutakallimin boobu tamit beneen mbir la mutakallim ismu faaxilin min takallama ci mën nga ko firi daal ci waxkat rek koo xam ne waxkat la wax joo xam ne dafa am day am effet wax joo xam ne day am jeexital wax xam nga lu garaaw la kàddu lu garaaw a garaaw la moom kàddu te mooy cat rek kon nag ma musal ci
loru bépp loru cat rek wa kulli mutakar mën nga ko firee ci gàtt rek loru cat nag lu am la cat lu am la nit cat dana ko jàpp ba léppam yàqu lii wane ne am na sax da nga gis ca téere bu màgg boobu nga xam ne sëñ bi ci njëlbéenam la ko bind jamono ñu koy soog a togg jëf rek yàllaahu bil mustafa sindi yàllaahu maanaam wa kun muhisan na min sari si xasin max charri famin ayu gémmiñ mooy cat rek moom nag lu existe la lu am la lu réel la te li ci gën a doy waar dafa naqaree mucc ndax li ëpp ki la bëgg moo lay cat ndax mooy wax ci yow wax ju baax gémmiñ dafa am jeexital am na ñoo xam ne dañoo mën a wax mën nañ laa wax kàddu goo xam ne daanaka mën nga caa xaroo am na ñooñ mën nañ laa wax kàddu goo xam ne mën nga caa xaroo am na ci yooñ mën nañ laa waxal wax ju baax ba ñëpp teg la ca kaw waaye mën nañ laa wax joo xam ne ñëpp fa lay doxee bàyyi la léegi kaddu mu dana gën a garaaw ba la fetal léegi kaddu gën a garaaw ba la fetal kaddu goo dóor nit mu gën a garaaw mu ëpp effectivement bala fetal boo ko dóor am na ñooñ kaddoo tax ci seen àddina yàqu allahu akbar kon wa kulli mutakallimin mas naa fekkee njaarim loo xam ne nii ci laa xamee ne kaddu lu garaaw la maa ko ñu wax Assane Gueye ñu taxaw ci garaasu njaarim bi booba garaasu njaarim bi mi ngi jàkkaarloog mairie njaarim bi foofu la ñu taxaw noonu mu doon ma gunge may jëm si Touba am oto diggante timis ak gee am oto bu tourné rek faar yi nag macha allah ma nga leer li mu yeree ma nga leer nañ ñi ba mu tourné rek mbedd mi yëpp leer am ko taxaw suñu wat ne kii moom li mu leer na li mu yeere mi leer na gis nga bi mu naan li mu yeere mi leer na ak bi lumière di explosé na tëf yàqu benn la bi mu koy wax ak bi kaddu gi laataa daano lumière moom yàqu na moo tax kaddu lu garaaw la kaddu lu bari na lu kaddu yàq fi mu toll ni kaddu mën naa yàq loo xam ne ni sax njabar du ko yàq bari na sëy yu yàqu bañ jàpp ne kaddu la bañ jàpp ne njabar la te fekk kaddu moo fa jaar yàq loo xam ni maa mënu si ko réparé xam nga njabar moom buñ la ko defee mën ngaa wut luy dina njabar ci saasi mu dañ mais bu dee kaddu yoo xam ne yàq la bala ñoo lijjanti yàq jooju bañ xam ne diw mii li ma wax ay saf la wala diw mii li ma wax amul loolu dafay jël temps moo tax bari na sëy yu yàqu te kaddu moo ko yàqu man gis naa xam naa ku doon sëy koo xam ne nit ka bëggoon sëy ba yàqu daa dem ci ab njabarka ci ab sëriñ lënkaloog moom ne ko danaa fi indi diw waaye bu ñëwee ne ko sa sëy bii baaxul fekk kooku ay tànkam da doon metti bi mu ko yóbboo ci sëriñ bi sëriñ bi ne ko yow sa sëy bii nga dugg daa baaxul moo tax sa tànk yi metti gis nga boo ci génnul ci sëy bii da nga dem ba dootoo dox xam nga loolu boo ko waxee nit day ragal kooku noonu la génnee ci sëy bi moo tax bari na lu kaddu defar waaye bari na lu kaddu yàqu boole ko nag cat yàlla nañ ci yàlla musal am na ku feebaroon ñi di ko indi ci sëriñ bu mag bi soxna Marema Jaxate leewu ko di ko yóbbu ci sëriñ bu mag bi ngir mu ñaanal ko njaareem mu romb mu ñu toj ci bunt bi kii de buy àgg di wér kii soxna Marema Jaxate leewu di ko yóbbu sëñ bi kii buy àgg sëñ bi di ko ñaan buy àgg muy di wér ba ñàkk seen sëñ bi dal leen cat da ko fay jiitu xam ne sëñ bi mujjul ñaan noonu la wàcc liggéey kon wa kulli mutakallimin sëñ baa ngi wax ne yàlla nag ma fegal ci barkeb yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ayu njabarkat waaye nag ma fegal ci barkeb yonante bi ayu bépp waxkat bépp cat boo ko bëggee firin lu gàtt rek firee ko noonu waaye wa kulli miyaan nag ma fegal nag loru bépp miyaan mooy borom bët bu aay gis nga boo demee ci jaw aroon na fi sax sëñ bi indi na ci atte boobu nee na képp koo xam ne ngaa yor bët bu aay loo xool mu yàqu ba siiwee ca lépp loo xoolati bu yàqoo loola yaa koy garanti yaa koy fay nee na wa yasjurul miyaanu ba bay du àgg borom bët bu aay boo xam ne ni moom lu mu xool mu yàqu kooku daf ko war a tëj ci barab
ndax moo gën muy xool bëtu alali jàmbar yi mu yàqu léegi al aynu xaq aynu moom bët lu am la loolu lu sax la ci sariya ba atti fiq sax ñëw na ci borom bët bu aay boo xam ne loo xool mu yàqu nga siwee ko dañ laa war a tëj ci barab ba dootoo xool yi fi jàmbur ba muy yàqu te loo xool mu yàqu yow yaa koy garanti yaa koy fay kon moo sax sëñ bi di muslu lor bépp mi ayaan bépp borom bët bu aay bët nag lu am la de lu am la am na sax ñuy wax ne daanaka ñi faatu boo ko xaajoon ñetti xaaj benn xaaj ba bët bu aay leen dugal ci bàmmeel léegi-léegi wala am na xadis yu wax ne bët dana dugal gileem ci cin bët bu aay dana dugal gileem ci cin bët bu aay dana dugal nit ci bàmmeel moo tax lu jar a bàyyi xel la rawatina jamono ji nga xam ne réseaux sociaux yi kenn ku ne di fatawu di dugal ci statut yeeg internet beeg Facebook beeg yooyu yëpp ay millions nit di ko xoolandoo te ku ne ngi ci borom bët bu ne ngi ci loolu lu danger la loo xam ne nit ñi war bàyyiwuñu ko xel te bët lu am solo la de bët lu garaaw laa bëgg a wax bët lu garaaw ak garaaw la lu mën a yàq la lu mën a faat nit la lu mën a faat ak jur la léegi-léegi sax ak jur dina romb rek nit xool ko mu jële ca maar day taali kon te bët bu aay day ànd ak kiñaan day ànd ak kiñaan li ëpp ci borom bët yu aay la tax muy am effet iñaan da cay ànd moo tax suñu borom naan min sarri xaasidin isaa xasada kon bët bu aay mi ngi noonu lu jar a bàyyi xel la de jamono ji maam moytaniku di nëbbu moytu fis moytu feeñ boole kook di saxoo yi tax a musle ci yooyu bu la yàlla nattoo nga fis nga feeñ te mënoo ci dara su boobaa na nga góorgóorlu ci salaatu gi wala yu mel ne moom yi tax a musle ci bët bu aay ay ahadis yu wér ñëw na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu demee ci hadisu sahihu muslim ak sahihu buxaari yu danañ ca fekk Aïsa radiyallahu anha nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana ma digal may mocculu ci bët bu aay muslim ak ahmad ak tirmisi yu génn nañ ko ñu wéral ko jële ci ibnu abbas radiyallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al aynu xaq nee na bët lu am la de bët bu aay nee na bu dara doon jiitu dogalub yàlla kon bët lay doon lii boo demee ci al albani yu ci as silsilatu saxiix da ko fekk xadis boobu jël nañ ci imaamu ahmad ak tirmisi yu ñu jële ci asma bintu umays radiyallahu anha mu ne yonent bi daa wax yonent bi ne ko yow yonent bi yàlla bi bani jaxfar da ñoom bët bu aay da leen dal ndax ma moccul leen yonent bi ne ko naam waaw bu dara doon jiitu ab dogal mu doon bët bu aay lii mi ngi ci at tirmisi yu kon bët bu aay lu am la moo tax sëñ bi ne wa kulli miyaan maa ngi musulu ci bépp lor borom bët bu aay boo demee ci li imaamu ahmad génne ak malik ak nisaa yu ak ibnu habaan ñu jële ci saxlu ibnu xunayfa dafa génnoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa jëm naxu makka ba am fu ñu àgg ci benn barab ci jox fa saxlu ibnu xunayfa di sangu nit la woon ku weex ku rafet yaram am teen niñ ko wax teen ba mucc ayib amir ibnu rabiha gis ko fa muy sangu waaye rek da ko daal di man de musuma gis tey ku yaram bu nooy nii nangam ak nangam wax ci moom daal ci saasa rek saxlu moom tëdd feebar ñu yonent bi ne ñu ñëw wax ko yonent bi mu tëdd na laaj ci mëntul dara ñu ne ko ndax daa am ko ngeen ci tuumaal ñu ne ko waaw amir ibnu rabi de moo ko xool amir ibnu rabi xool na ko de te moom xamee nañ ko lu bët bu aay yonent bi woo amir daal ne ko kenn ci yéen ba mu roy moroomam ba nga ko gisee mu yéem la lu tax nga néewoom
macha allah yont bi daal koy raxas kanam ak ay tënkam ak ngi nangam ak sotti ndox ba mu sotti ko saxlu jug mel ni dara musu koo dal. kon gis ngeen bët bu aay lu am la. am na xadis boo xam nag li ëpp ci ñi faatu boo ko xaajoon ñetti xaaj benn xaaj ba bàmmeel moo leen fa dugal. xadis boobu nag moom ñu ngi koy wax waaye jàpp noo ne xadis bu wér la. waaye daal bu wér am na xadis boo xam ne moom indi nañ ko bi sanadin xasan jële ko ci Jaabir radiyallahu anhu mu ne li ëpp luy faatu ci sama xeet ginnaaw dogal ak yàlla ñu ngi jógee ci bët bu aay. kon bët bu aay lu am la moo tax sëñ bi di ci muslu fii. gis nga sax wa in yakaadu llaziina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim aaya boobu loolu moo ko ci wàll googu lay wax. Ibnu Abbas nee na ay yu'iinuunaka bi absaarihim. kon mi ngi noonu bët bu aay lu am la. nit dana xool dara rek mu yàqu. xool oto ba def accident ngir borom bët bu aay boobu. kon salaatu gi tey day muslu ci ñett yu am solo la sëñ bi di ñaan ci biir salaatu gi yàlla musul ko ci muy njabar. xam ngeen lu bari la ci jamono ji waaye waxkat borom làmmiñ waaye bu cat waaye ak borom bët bu aay. salaatu gi nag gii sëriñ Abdou Samad neel ñu ko te mu nekk ca téere boobu bu tedd boobu Muqaddamatus Suxraa an-Nasriyya képp ko bëgg a mucc ci njabarkat bëgg a mucc ci laru waxkat ak cat bëgg a mucc ci borom bët bu aay na nga takkook salaatu gi. moom nag bu la neexee nga di ko jàng limub 24 muy limu ay baatam. bu la neexee nga di ko jàng limub 113 limub ay xarafam. bu la neexee nga di ko jàng limub 66 wala 7 wala 92 yooyu yëpp mas na koy sikar moom salaatu gi wala 313 comme neex mën nga koy sikar wala junni yoon rek wala loo ci mën a saxal rek moom day dox sa digganteeg njabar lorug njabarkat kenn du la mën a njabar kenn du la mën a catu kenn du la mën a borom bët bu ay du la wàññi dara. bu la neexee nga di ko sikkar valeur numérique am te mooy 5303 mooy adadu nafsam juróomi junni ak ñetti téeméer ak ñett. loolu nag boo jëlee 129 latif fois 41 lu mu la jox boo ci yokkoo 14 moo la jox 5303 wala nga jël 66 multiplié par 80 lu mu la jox boo ci yokkoo 23 mooy ceeru Muhammadu mu jox la 5306 boo jëlee allahumma 106 di salaatu gi tàmbalee multiplié par 50 moom itam moo la jox 5300 nga yokk ci 3 te ñett rek moo am li weesu li teew li ñëw. wala nga jël 132 ñaari allah xalbu fois 40 lum la jox boo ci yokkee 23 kaaru Muhammadu mu jox la 5303 wala nga jël muin yaa muin turu yàlla boobu boo ko multiplier par waaw wala soo jëlee 5303 yi nga xam ne mooy àdduna salaatu gi ak 24 moo yim doon baat yim doon ak 113 xaraf yim doon soo ko boolee 5303 plus 24 plus 113 moo la jox 5440 5440 nag mooy muin turu yàlla wi di muin fois 32 kon képp ku bëgg a mucc ci ayu njabarkat bëgg a mucc ci ayu waxkat ak ayu làmmiñ ak ayu bët bu aay taqul salaatu gi di ko sikar di ko saxal bu la neexee nga di ko def ginnaaw julli farata gu ne wala nga wut ci ab lim suba ngoon wala nga wut ci dog booy def bis bu jot waaye daal lu aay la lu gaaw la ci mucc ci cat ak bët bu aay ak njabarkat kon mën nañoo yem fii ba jataay bi di ñëw wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.